Alu. Xalé yi ndawé dañoo bax ci mag waaw bu la jappé sa méw ñepp lañuy défarat ni da xalé ko ndaw mo té kon 60 ans ay dakk lañ lay def so né ko 60 ans bo jappanté ñoo am 18 ans ba Manam,
xol nek bu la ci neex rek nga na man bi la bëgg nek bis bi neex la gatt mel nan ana nek na am pay bi ah am tele ah ay fitam bu ko am sama wa ba tay kilim bi ci la dem ci yow di fini ni bo bu gon jatt dem nga damay waaf nak ba ci asaman ci do wacce ko ndil la ah ko ke ma ni do am na ko waaw yo do bëgg rek neew li la bëgg rek ma defal lo billahi won li xam na ñu def dem nga manam sama cartable bi defal mu fi say ni sa numéro yo dal lu la neex rek sart yo bëgg rek wax ma man de la li ma bëgg yom na man dal da ko gi sama amé gan am bu te sama nelaw itam ku dugg ay ak ba man ne ah lol la am bu te bi tam bo ken sa la sama amé sama kan bu ken laaj bu ma ken audit balen mo ma cher jox ko man xam kon man mëno ma cher rek comme ni ngay cheré sa gari man na la cheré mu ko la Bisa. Oh, mana mana share nggak kujar, aku war nggak share kujar share ini. Mana mana. Jom ini, jom mampu ada memang naru wong nyu, naru wong nyu. Hari ini mana bangko? Lagi. Wambil mantu halang. Mo wax ak jagu per man de dima bañu gu pab di doxat kanam gi ñu rek yow mu meuna jëppé ci sama bang yi la yalla jëk da ngay ma téré sa ay langage do fekk ñaani ci waxtaan nga ñu waji seen kanam da may saf ci ak 1200 yi yow da nga ko ki jabar do nga tek place kum na la ñu nala sofi na ko tey ni ñi def xaar ci loxo da ko sama fi la ko tek ci sax suñu toroxal ko jabaram ne ko day xaar ba jamono ne gis nga ki suma am li mako ci kër gi la la degg di pum pum mi lay fi da ci ndax da bu ndax mo no bu kenn day xem ci man la ndax mi day xem kenn do ko way yow ka ko ngi xaar ko do